إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله موكي جلدي gannaaw bu ñu sante yàlla bi ñu sëm nag ci ab yonentam ñu ngi leen di dénk suñu bopp ragal yàlla te muy sax ci ñuul bàyyi tere gannaaw loolu borom bi subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci alquranul karim amana arrasulu بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير yonentbi salallahu alayhi wa sallam wax ci hadisa bu wér waxal ci saqiku muslim ne wallazi nafsu muhammadin biyadi la yasmau bi ahadun min hadihi lumma la yahudiyun wala nasraniyun ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار بوك جلدي برب سبحانه وتعالى لم يوحي لا يدعو مويدي وني فاسقصوا أبدلت yonent bi salallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na yonent bi gëm na li yàlla wàccee ci moom waaye way gëm yéetam gëm nañ li yàlla wàccee ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam mu ne ñoom ñëpp gëm nañ yàlla gëm ay malaaka gëm ay téere gëm ay yonentam te duñu tàqal ne benn yonent ak morom yi yonent yëpp la ñuy gëm loolu mooy pas-pasu abdulit pas-pas boobu nag kenn ku nekk gannaaw bi yonent bi salallahu alayhi wa sallam ñëwee moom nga war a am moom nga war a am ca ngir nga am ko da ngay nangul yonent bi salallahu alayhi wa sallam nga koy nangul soo ko nangul gëmoo ne yàlla mooy sa borom gëm ne lislaam mooy sa diine gëm ne muhammad salallahu alayhi wa sallam ndawal yàlla la gëm ne alquran téere bu yàlla wàccee la ñu war koo jëfe ku gëmul loolu gannaaw bi yonent bi ñëwee loo mën a nekk loola da nga caa nekk waaye ay caaxaan doo mu lay doon mën ta nekk ak jëf
inna ad-deena 'inda Allahi al-islam diine fa yalla moy l'islam rek mbokk jëli ci fan yi amna luma benn mbokk yone muy ab vidéo boo xamne ni bu ma ko dégloo wax dëgg yàlla am naa xol bu naqari lool muy loo xamne ni naam daa ne ko dégg di ko dégg muy am ci pays occidentaux yi jullit ña fa nekk di fa dundandoo yeneen diine daa ne ko fa dégg naam mën naa am sax ñu dégg ko ci lenn ci réewi jullit yi waaye nag fii ci Sénégal nii mu amee ci yoon yuy jii moom nga xam ne dañ ko médiatisé wane ko ca barab ba nga xam ne mooy barabu jàmb bi ay pour itam yoo xam ne nii mën naa am pour yéen des kontaan ndax ku ñu wax Khadija la Khadija nag n'importe tungu matti doon ci yeneen tur yi Khadija tungu symbolique la ñu ne jullit boobu Khadija la tudd mu bëggante ku ñuy wax Enzo Enzo Khadija di ab jullit Enzo di ab chrétien ñu dem ca église ba ka nga xam ne mooy kilifa ba ñu fas fa sëy ba am nag papa lu mu wax la mu wax mooy ne lii day wane ne Sénégal benn bopp la day wane ne benn bopp la kenn mënta toj def ñaar ndax Khadija ak jullit la Enzo ak chrétien la bëggante leen ñu dikk fii ci jàmm bi ñu célébrer leen seen sëy bopp te loolu lu war a nekk la ndax bu fekkente ni Enzo dafa nekk ab chrétien mënta bëgg Khadija te bëggul diine waaye Khadija tam li mu yaakaar moom moom ma waxee loolu rek li mu yaakaar moom mooy ne mënta bëgg bu fekkente ni dafa bëgg Enzo il faut mu bëggaane diine mbir mi nag dafa nekkul ci bëgg ak ñàkk bëgg waaye ci nangu la ak ñàkk nangu ñun jullit dañoo nangu mboole diine yi fi mas a jaar yahudiya la muy judaïsme wala muy nasraniya christianisme ñoom dañ leen a gëm Aïssa gëm ne téere bi yàlla wàccee téere yi ñu war ne yàlla wàccee ci ñoom itam yàlla moo ko wàccee donte nag am na loxom doomu aadama bu ca dugg ba dugal ca lu ca bokkul waaye nag ñooñu ay yonent lañ yoo xam ne nii yàlla moo leen yónni ñu gëm loolu noonu kon ñu gëm nañ leen weddiwul benn yonent loolu ñu gëm ak loolu ñu ko gëmee moo ñu may ñu mën a takk koo xam ne nii daa bokk te diine yooyee jigéen ji ca bokk man nag moo nag bu fekkente ne dafa nekk jigéen ju fer ca nekk jigéen yoo xam ne nii itam nekkuñoo ak moom ci état de guerre
bu papa ma ne ko acc ndax dañu gëm na mu gëm mom lepp li ko do waye ka nga xane nak dafa bok nek ci diine yoyé bañ mu tak bok ci non waye na gëm li ñu gëm mo tax na gëm yaronte bi sallallahu alayhi wasallam su gëmé yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mana tak suñu giye waye su ko gëm nak mënu leena tak kon dir bi nekul bonti konté ci bir diine nekul te dem nek l'islam dafa doye dem diine diine ye waye jul l'islam engagement da cey nek bo xamné ni nekul ci diine yoy té ka nak ñu xamné l'islam itam gannaaw diine yoy yi la ñew kon buñu né da fay dik yam ak diine yoyu kep bu dé andar bu dé andar mu nek andar kon amul raison d'exister amul kon lu am war ni loi bu dess bu diggé ci fondé am loi bu ko jitu won xana da fek loi bu bobé fu jitu won am lu ci fondi am lu ci doxalatu wala am lu dess lu wëd doxal lo xamné ni nekul won ci loi bobé da tam na loi bi fondé am loi rek lolu moko war nek waye bu fekkon tane loi be dafa tikkon ne nangam nangam wax la wax loi bu bes bi dig wax la wax yepp kon de bu baba kenn ko del loi bu bes di dafa fondé loi bu jeuk jeuk dedet l'islam nekul lo xamné ni dafa dig nek lo xamné ni dafa yam ci christianisme la wax la Moussa andi mu yatta demu demu la Isa andi mu yatta demu demu amna ñu ci didi amna yu mu doxalat yalla bi sallallahu alaihi wasallam xam go gi mu xamne dafa andi lu bess lo xamne ni nekul won ci diine yoyu motax mu ne mu jeng ci ki nga xamne bakkatam ni ngi ci loxo ci bakkal ku dul mom itam ni ngi ci loxo mu jeng ci koku nga xamne bakkatam ni ngi ci loxo ci moy yalla ne lan la di la yasma'u bi ahad min hadhihi al-umma ne la amul kenn ko xamne ni da la ma deg la wax rek ci xel ci xet wi nak bu ko waxe moy ñi nek ci aduna ñom ñepp nit ak jinne gannaaw bi yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ñewé aduna bi ko yone xet wu yaato yaat mom lañuy wax ummatud da'wa xet bi nga xamni mom lañuy yoni yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wolé ummatu daaw bu koy jaawale ummatu tijaab ndax leg leg kaddu be jëm ci ummatu daaw leg leg kaddu yëpp jëm ci ummatu tijaab ummatu daaw moy kep ko xamne ni yaangi ci aduna nit la jinne la gannaaw bi ñu yonne yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam gëm nga ko gëmoko ñoo ñi ñepp ci ummatu daaw lañ bokk ummatul ijaba nak moy ñi nga xane nangul nañ ko wuyu ko kon kep ku bok ci ummatul da'wa mara nit ki man da bok ci ummatul da'wa ci du bok ci ummatul ijaba bok ci ñi yonent bi wo waye bok ci ñi ko wuyu waye kep ku bok ci ñi ko wuyu bok nga ci ummatul da'wa lolu ñu xam ko bu baax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nak kenn duma deg ci xet wi xet matu daaw moko tax di wax bi mu waxe lolou kay ñepp duggal nak waye dir mu gëna leral mu ne la yahudiyun wala nasrani bi jage ni ab juif la bi jage ni ab chrétien la neena kenn duma deg ci xet wi de ci gëmul
li ma yàlla yónni lu dul ne day dem sawar. Képp koo xam ne da ngaa bokk ci xeet bi dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba dee ca demoo ni yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoo ca mënu koo dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi day jar ñu leeralal jullit ñi bu baax ndax dafa am ak loo xam ne nii borom xel mu gàtt wala ku jëmul mën naa defe ne dafa maanduwul ndax bu nee ab jullit mën naa takk ab chrétien mën naa takk ab juif waaye ab chrétien mënta takk ab musulman ab juif itam mënu ko boo gaawtoo rek da nga naan lii kat du ak maam ca fekk na mooy jëmmi maamu ci mboxoon sax ngir li ma leen waxoon léegi rek mooy ne ñun dañoo leen a gëmal lépp ñoom nag am luñ ñu weddil looloo tax ñu mën a takk seen i jigéen te ñoom mënu ñoo takk suñuy jigéen ndax ku nekk xam na ni li ëpp bu ñuy wax li ëpp la ñuy wax góor mooy jeexital ci jigéen waaye bi jeegee ni jigéen mooy jeexital ci góor ci lu jëm ci wàllu pas-pas ca ndegam pas-pas bi nag mooy pas-pas bi dëggu mooy pas-pas bi nga xam ne bu ñu déewul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sawaraay sa gër kon nag waratuñoo jël ab jullit boo xam ne nii dafa gëm yàlla akum yenentam ñu di ko jox koo xam ne nii gëmul bu gëmee yàlla tam nangu woon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu xam ko bu baax a baax nañu xam ne l'islam dafa araamal ab jullit bu góor muy takk am mushrika mushrika nag foofu dafa yaa mushrika mooy kuy bàkkaal mooy kuy bokkaal naam chrétien bi day bokkaale naam juif bi day bokkaale ndax yahud yi nee na wa qaalat al yahud usayr ibn allah ndax bokkaale man naa weesu nga ne diw moo doomu yàlla wa qaalat al nasara al masih ibn allah ndax bokkaale man naa weesu nga ne diw doomu yàlla ndax ñoom ñëpp wax nañ ko waaye fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo yaatu gi mu yaatu lool moo baxatal ne ñi nga xam ne nag maanaam seen shirk maanaam nit agul ci di jaamu ay xërëm gëm nañ yàlla mooy ñi nga xam ne ahlu kitaab lañ dëgg la ñu ngi bokkaale waaye seen i jigéen mën nañ jëla nag waaye ki nga xam ne nag wasaniya la day gëmul benn yonent cay jaamu ay xërëm kooku mënu ñu gënit bi mu nag loolu borom bi subhanahu wa taala moo ko wala tankixul mushrikaati xatta yuumin bu leen di denc ñuy bokkaale yàlla jigéen ñuy bokkaale yàlla bu leen leen denc xatta yuumin na ba keroog ñuy gëm daa di wax ne wala amatu muminatul xayrun min mushrikatin wala wa ajabatkum te sax nag jaam ab jëbeer boo xam ne nii ab jullit la xam nga nit ki muy takk as gor bay bëgg a tax waaye bu fekkoonte ne sax amul mënoo takk gor booy takk nga takk jaam boo xam ne nii jullit la moo gën ngay takk gor soo xam ne nii ab mushrika la day jaamu ke
subhanahu wa ta'ala batay bim ñi leralal yi dagam ci nun dafa ne uhilla lakumut tayyibat lepp lu sel rek dagam na ci yeen lepp lu sel lepp lu tey lepp lo xane ni bonul ak bon neku ca dagam na ci yeen uhilla lakumut tayyibat mu am lu mu ci tek lo xamni ni dafa ne dagal na nan teko ñom mana dana dagal ci ñun dagal ci ñom wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum lepp lo xamni ni ahlul kitab ñoko rendi ci mu dagal na lek dagal na ci ñun lola ñu lek dal te kakat ne rendi ab chrétien la wala muy ab juif dagal na ci ñun bu ñu rendé ci lañu rendi lek lu dagal na lek bu baba ñu lek ko buñ né ab chrétien ko rendi wala ab juif moko rendi bu doon ab waxani nak jaam ko taxari bu rendé ko xani yolle wax deug yalla diiné ju mel ni kay amna lu mu leen may donte nak xam na ni yi ñu lek nak bu lañ wara nek kon ak dagal nan nante nit ñi fof ñi dagal ci ñun dagal ci ñom wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum mu tek ci nak wal muhsanatu minal mu'minat bokk na ci nit dagal na ci yeen yeen ñu nit yi lay waxal de wal muhsanatu minal mu'minat baatu muhsan nak muhsan baat bu yaatu la ci arab wa way baat bu yaatu la ci waxi l'islam ba ndax leg muhsana day firi ko xane ni ko am borom keur la leg muhsana di firi ko xane ni ku fegu la leg muhsana ni jubli ci ko xane ni as gor la yoy yep mi ngi ci bir alquran di baab bogu di ko firi mune wal muhsanatu minal mu'minat ak gor ni ñi nga xamé dañuy fegu ci ca bok ci julli ñi jigeen ñi dagal nañ ci yoon manay ab julit sañ na bu gor sañ na tak julit bu ñi jigeen wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum ni nga xamé ñaan ba tay ña nga xamé dañu nek ay gor nek ñu fegu ca bokk ca ahlu kitab ci yahud ya wala chrétien jigen ñoo ñe bokk fofé tam dagal nañ ci ñoo dagal nañ ci yeen waye fofu la yam waxul ne suñu jigen dagal na ci ñoo comme ni mu waxé won ne suñu rénd seenu rend dagal na ci ñun suñu rend tam dagal na ci ñoom wax ñu ko fi fi dafa ni seeni jigeen dagal na ci yeen waye waxul ne suñu jigeen dagal na ci loolu wone ne kon suñu jigeen mënu ñoo dagal ci ñoom kon bokk yi l'islam diina la joo xam ni diine ju tolérant ndax dafa nangu diine yi ko jiitu yépp waaye nag li mu andi di ko complété nag daa bëgg ñépp gëm ko ku ko gëmul sa pas-pas mënta mat ku ko gëmul sa sharia mënta mat ku ko gëmul sa diine mënta mat ca képp koo xam ne nii da ngaa demee muy gi sa borom nag ci lu dul diine ju mat yii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam misaal ko ci ab tabax boo xam ne nii dañ ko tabaxoon yonent yi ko jiitu dañ ko tabax ba mu rafet lool am ci benn koñ boo xam ne nii daal am na benn birig bu fa manqué ku fi romb rek day ak waay tabax bii taax bii ni mu rafetee cëñ bu ñu motti li woon birig bii kon dana gën a rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maay birig ko kon il faut ñu nangul ko
bu nek war na nangul li li acte bi nga xamni mom la l'islam def kep ko xamni la da nga ne am julit la ba nopi na man de bu ma nexé dem sey bo de gor nga ne man bu sama dom bu ab chrétien diké dama koy may sama dom ci jigen wala ab juif bu diké dama koy may wala keneen bu diké dama koy may xamal ni yow de lolé bu féké da ko def ci tayé génné na ma ci diiné ji génné na ma ci diiné ji tolérance ak gulti